Good news pour Kalidou Koulibaly ak Napoli lii nag di match bi nga xamante ne waroon a xew diggante Juventus ak Napoli te moo waroon a xew ci 3e journée Serie A bu Italie ñu gis ne Napoli dañoo lànkoon ne duñ dem foofu la ci Turin dal di jouer yi li ko warloon di cas yu bari yi nga xamante ne xewoon na ci Covid 19 foofu la ci Turin. lii nag waroon ba ñi nga xamante ñoo dirigeant football bu Italie dal di jëloon ay daan teg ko ci kaw Napoli muy wàññi seeni poñ naka noonu tam wëlbati jogante googule dal di koy def victoire 3-0 dal di koy jagleel Juventus. lii nag nii de waa Napoli bàyyiwuñ ko mu sedd dañoo defoon li nga xamante ne moo di appel bi nag li mu génnee mooy di match boobu dinañ ko war a joué waat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi match bi dinañ ko joué waat li nga xamante ni mooy le 13 janvier bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal maanaam fi léegi ñetti semaine ci kanam dinañu joué waat match boobu war a dox diggante Juventus ak Napoli muy choc bi nga xamante ni mujjul woon am li ko warloon di li nga xamante ne moo di lànk gi Napoli lànkoon ne duñ dem foofu la ca Turin dal di joué ji Juventus ci jamono yi mu nekk 4e ci tableau championnat bi Napoli nekk 3e Milan nag moo nekk ci bopp championnat bi di wéyal ay jaloorem foofu la ci Serie A bu Italie le 13 janvier diggante Juventus ak Napoli.